mbokk yi asalaamaaleykum bisimilah ci xibaar yi ci kàllaame ko ci baax ma nag ci bàttal tey ñu ngi rek altine 23 juin atum 2014 xibaar yi ci kàllaamay wolof tey kon 23 juin rek waaye 23 di ko nag fàttaliku mu di ab date anniversaire ñu wax see génne benn livre nag mu fës tam ci agenda politique tax rek ñu sàkku nag ñu jëbal leen seen récépissé bàyyi ko ci njiit yi. fitna ci campagne bi nag mu soxal rek kon local yu 29 juin ñu bari kon di si ñaalu rek député yi ne ñoom nag campagne bi dafa war a nekk ay moment weccee xalaat ngir askan wi tàbb nag ku leen neex ñaan nag di sakku nag ñi tàkk der yi ñu encadré yooyu les cortèges fës kon rek ci campagne bi nag door bala élection yi ci 29 juin ànd ci ak Ndeyaram Touré ci ay leeral. campagne électorale bi bëri na ay jëf yu ñaaw yu ci feeñ yenn saay mu nekk lu ñu waajal xëccoo yooyu ci diggante militant yoo xam ni bokkuñu camp di tax ñenn ñi di ci jëlee ay gaañu gaañu ndaw pencum réew mi ñaawlu jëf yooyu nga xam ni nemmeeku nañ ko ci langue politique bi. xiiroo ak ngaayoo warutul nekk loo xam ne dañ ko war a tënk ci politique parce que ñun am nañ ci responsabilité yu mag ñun responsable politique yi campagne électorale dafa doon moment bu gàtt bu nga xam ne dañ ci war a dem seeti nit ñi waxtaan ak ñoom ci li ñu leen bëggal mais campagne warut a nekk arène bu nga xam ne ay yat ay jaasi ay paaka moo ci gën léegi-léegi sax ay fital ñu ngi koy ñaawlu ak fépp fu mu mën a jógee bu jógee ci pouvoir ñu ngi koy ñaawlu bu jógee ci camp opposition ñu ngi koy ñaawlu. candidat bu commune Thiès Est ñaawlu na it jëf yooyu moom sax xamal nañu ne convoi am dañ koo attaqué député bi bokk ci nguur gi mi ngi joxoñ baaraamu tuuma waa réew mi ne ñoo nekk ci ginnaaw jëf yi waaye moom nee na fas yéenewul banque ay loxoom toog di xoole. loolu moom moo xew Thiès barki dem parce que suñu cortège bi mu demee ba Cité Lamy ay booru 21h la ko waa réew mi bi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon commune Thiès. ñoom attaqué ba am koo xam ne loxoom damm na ci muy Modou Lamine Sène ñu investir ko ci liste bi ma jiitee li nga xam ne mbiru yoon la mooy dinañ ko def dinañ porter plainte devant le procureur pour que yoon mën a def liggéey. Cheikh Diop Dione ne jot na ñu jël ay dogal nu mu gën a gaawee muy xamle ni violence yi door na balaa campagne bi di commencer te ba léegi mi ngi wëy. li ñu ci gën a naqari mooy ci camp majorité présidentielle la nekkul ci yeneen camp yi ci suñu biir la violence bi ëppee ndax fa la déparé fa la soxo te bu mu amee ba léegi ñu ngi koy jàmbat mais jeexagul de mais ñu bari dañu jàpp ne gis nañu fii kat jël nañu diw def na ministre kii jël nañ ko nekk na député kii dem na conseil économique et social séddale bi jeex na bii moo ci des buñ ma seddul dootuma am te loolu tamit loolu dafay wane ba léegi matadi classe politique sénégalaise parce que dafay wane ne seddu moo tax ñu jóg mais sedd askan wi taxu leen a jóg. tey ndaw pencum réew mi li ñu bëgg mooy takk der yi di aar caravane candidat yi te it ñu fexe bépp manifestation buy am te nar a lor askan wi ñu jël ci matuwaay yi war. jaajëf soxna Ndeye Arame Touré forum civil nag moo beral ab communiqué mu soxal contrat bi lëkkale woon ArcelorMittal ak groupe Sénégal Cheikh Tidiane Ba nag ne nguur gi dafa war a fësal boobule contrat ngir respecter principe ci wàllub transparence Madou ci micro Babou Ndour. ñun ñëpp ñu ngi teewee ne fan yëpp am na ay polémiques yu am solo yu am Sénégal ci affaire yi contrat bu état signé ak ArcelorMittal ak lu ArcelorMittal war a verser Sénégal jël leneen ne procédure bi dafa gudd. ñun forum civil ñun témoin nañ ko ndax ay citoyen nañ comme ñëpp témoin nañ ñun tamit gis nañ loolu bu ñu ko gisee ñu jàpp ne tey Sénégal dafa war a placer gouvernance am sur des principes clés à travers la transparence garantir l'accès à l'information. parce que également loolu ñuy def l'état bi di def ak entreprise yi daf ko war a publier su ko defee citoyen bi fu mu munti nekk mun ko xam war jaarale ko nag ci ay canaux officiels par le parlement bi xam ko siiwal ko société civile bi jot ci képp koo xam ne ni war nga ci jot pour am information yi li la leer nga jot ci ba mot sek bëgg nañ tamit li ñuy wax li ministre bi wax ne xaalis bi dugal nañ ko ci dinañ ko verser état muy les 75 milliards xaalis boobu jàpp nañ ne dinañ saisir parlement mu voter une loi de finances rectificative te loi de finances rectificative boobu tamit xaalis suñu ko fa dañu delloo ko assemblée nationale mais ñun lu ñu gën a jaaxal mooy Sénégal président de la république Macky Sall daf ne dafay def lu ñuy wax plan Sénégal émergent mobiliser ay ressources di xaar ay milliards yu bëri jàpp nañ ne tey y a pas quelle est l'urgence ak l'opportunité
d'aller reprendre les 75 milliards yoo xam ne ArcelorMittal proposé na ko état du Sénégal sous prétexte ne procédure yi dafay gudd dafay yàq dafay long jàpp nañ ne tey fi ñu utee xaalis bu bëri ci àddina bi pour financer suñu ay projet infrastructure développé ko dem di jël 75 milliards foo xam ne war nañ fa jàpp ne mën nañ fa lu am lu ëpp loolu. kooku nekkoon Cheikh Tidiane Ba bokk na kon ci waa forum civil ci gàttal njiit yu service ak décideur yu Thiès lañu nag ñaax ci wàllub géomatique mu di ab science buy sukkandiku ci géographie ak informatique mu wax leen nag dimbale ngir saafara seen ay problèmes économiques ak sociaux. l'école bu Ronkh nag moo am ay rëq-rëq mur ya daanu l'école bi amul documentation njiit yi amal journée de l'excellence nag ñaax ci gouvernement bi ci wàllub ndimbal ki ci àddu Mohamed Diop ci micro Moussa Ousmane Diagne Abdou Boy. ay gan yu tedd parce que école bi dafa doon organiser lu ñuy woowee journée de l'excellence muy lu ñuy amal saa su at mi jeexee pour neexal ci élèves yi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku ci biir liggéey bi ren aussi ñu dalal fii ay mag ñi nga xam ne ñoo njëkk a jànge ci école bi muy occasion aussi ci ñun ñu profité ci pour talal loxo waa Ronkh yëpp d'abord parce que école bi tey ku ko xool xam ne ni mu mel nii vraiment méngoowul ak tur bi nga xam ne école bi am na ko méngoowul ak qualité enseignant yi nga xam ne ñoo fi nekk di fi def liggéey bu mucc ayib kon tey jot na pour dëkk bi delloo si seen loxo ci école bi delloo si seen kattan delloo si seen doole def ko ci école bi parce que seen ay doom ñoo fi jàng su école bi baaxee ci seen jàng doom lay gën a am solo donc su école bi baaxulee aussi mën na am conséquence aussi ci éducation wu xale yi kon dañ leen ci ñaan vraiment ñu jàpp ci bu baax clôture bi daanu na classe yi yëpp ñu ngi dans un état yoo xam ne vraiment kenn mënu ko wax communauté rurale bi aussi war na ci taxaw parce que c'est une compétence transférée et en ce titre vraiment communauté rurale bi war nañ fi ñëw jàpp ci bu baax gën ci def seen loxo gën ci taxaw jafe-jafe yi nga xam ne moom la école bii di jànkonteel te nga. ñoomal démb nag journée mondiale xeex rek lu ñuy wax désertification nguuru Sénégal bëgg ñu sàmm sunu àll bi nag ginnaaw ñu war ko jaare ci code de conduite bi war a nag lëkkale acteur ici daal di yëngu ki ko teewe woon bokk na ci Assane Diop. forêt classée bu Mbao moo dalal li nga xam ni moo di cérémonie nationale journée mondiale de lutte contre la désertification ñi nga xam ni ñoo di askan yi nekk ci juróom-ñetti village yi nekk ci booru forêt classée boobule yëngu nañu ñoom digganteeg ñi yëngu ci wàllu li nga xam ni moo di xeex daay ngir ñu mën a aménager espace boobu ki nga xam ni moo di représentant ministre de l'environnement et du développement durable woo na ñi nga xam ni ñoo di ñi nekk ci wàllu yëngu boobu ngir ñu mën a xalaat ci gis-gisu secrétaire général organisation des nations unies bi doon wax ni sécheresse bekkoor nekk na lu nga xam jafe na xeex loolu waaye mën nañu def kéemtalaay kàttan ba jafe-jafe yi muy indi néew lii nga xam ni moo jëm ci wàllu waajal nag njëg li seerut loolu ngir mën a fàggu tooxi doona yi war a ñëw yi nga xam ni mbir yu mel noonu mën na koo indi. dañ leen di ñaax rek ngir ñu sàmm àll bi ndax àll bi am na njariñ ci suñu dund suñu njariñ la mais suñu dañ ko war a sàmm pour ñun mais dañ ko war a sàmm également pour suñuy njaboot ñi nga xam ne nii ñooy ñëw suñu ginnaaw ndax buñ ko deful je pense que liñ ciy nar a fekk du lu ñuy neex du loo xam ne itam luy neex ñeneen nit et defe naa fi mu toll nii amuñu beneen pexe lu dul sàmm ko loolu rek moo fi sës te dinañ def lépp lu aju ci ñun lépp loo xam ne ni suñu mën-mën suñu kàttan dinañ ko ci def ngir mën a sàmm àll bi. kii nga xam ni moo teewal directeur général APIX moom li mu wax moo di ni war nañu gën a jokkalante ci wàllu li nga xam ni moo di defaraat di valorisation forêt bu Mbao ci teginu benn code de conduite bu nga xam ni ñëpp ci d'accord ci wàllu nu ñu koy téyee. La mise en œuvre d'un code de conduite consensuel. maa ngi woon ñi nga xam ni ñoo nekk ci li wër forêt de Mbao bi ngir ñu mën a gën a góorgóorlu ci li nga xam ni moo di sàmm àll wi ngir daay yeeg yi mu ñoom it seen bañ a am mu di code consensuel bu nga xam ni ñi nga xam ni ñoo di waaye ñi dëkk ci booru forêt bi gën ko jëfee ngir naataangeeb àll bi. Beaucoup plus la forêt des habitants de Mbao. code de conduite boobu la nag dafa laaj wàllu naataange ci wàllu ni ñu xalaatee ni ki éco-citoyen ni ko directeur général entente Kadakar sàññee nit ñi war nañu gën a am pas-pas ngir mën a nekk ay responsable waaye gunge nguur gi ak eaux et forêt ngir ñu gën a mën a valoriser 1800 tonnes déchets produits yi nekk ci région wu Ndakaaru. dañuy jaawatle lu ñëpp bokk ak lu kenn moomul à chaque fois qu'on parle de bien public des choses qui appartiennent à l'État on pense que kenn moomu ko. duñu jàpp na ñëpp ko bokk duñu jàpp na ñëpp war a fexe mu ñoŋ mu am njëriñ soo fekkee nit ku mbedd bi mu sànni benn kaas wala gobbale wala benn mbuus si mbedd bi
soo ko waxee def naan la yow yaa moom dëkk bi dafa jàpp ne ndax yaa moom mbedd bi si waa ji moom mbedd bi yow mi koy sànni moomuloo ko da nga ko bokk ak ñeneen. ñu fàttali ni cérémonie officielle journée bi li ko jiitu moo di visite de terrain forêt Mbao waaye wër nañu ay bërëb yu bëri ni ki grand bassin marigot bu Mbao mare exutoire plantation agroforestière rucher de Kamb waaye it bassin bi nga xam ni mooy dalal trop plein wàllu eau de ruissellement ci banlieue bu Ndakaaru. jaajëf Assane Diop laay xibaar kon nag ginnaaw Sénégal dem rek bitim réew doore ko ak réewu dëkkandoo di réew Mauritanie foofu nag ndamu njiit la li ko xajamal doon na boycott bu opposition bi lépp 56% ci électeurs yi nag ñoo àddu ci ngir rek fal ci pàcc gu njëkk gi Mohamed Ould Abdelaziz bi am lépp rek 80% ci ay baat boobu la ancien général teew nag ca nguur ga ginnaaw putsch ci atum 2008 ki fa ne woon anniversaire am doon militant anti-esclavagiste Biram Ould Abeid. ñu dem ca réew ma Irak foofu John Kerry moo fay gisee ak seen premier ministre ca réew ma jihadiste yi nag ñoo fay amal progression l'armée ba taxaw ngir bloqué yooyu les insurgés ca Bakuba talu ci juróom-benn fukki kilomètre ca bët gànnaaru Bagdad ci boobule nag contexte la John Kerry yegsi ci altine ji ca Bagdad bàyyi ko Amman ca Jordanie. ñu dem ca réewum Pakistan ay junni doomu aadama ñoo ndaje nag ngir dalal benn chef religieux musulman bi war a atterrir ca Islamabad bàyyi ko Canada police daal di wasaare boobule ndaje lu ni mel nag moo fa indi ay jàmmarloo ca wetu aéroport Taxirul Kadri moo siiw ginnaaw nag ay ndaje ci kaw gouvernement balaa nag ñibbiseem Pakistan mu bëgg lancer lu ñuy wax benn révolution pacifique. ñëwaat ci réewum Sénégal na àddoon nag bi yoon jëmale ci wàllub tàggat yaram sport ci gàttal AS Pikine doon champion du Sénégal mu daan dimanche Junior bu Diourbel 2-0 AS Pikine nag war a teewal Sénégal ci Ligue des champions mu nekk tam en course ci coupe bu Sénégal bi ko war a nag boole ak Avenir de Dakar ci quart de finale yi muy am ñaari fan ci weerub juillet. ci wàllub basket ci gàttal ba tey Duc nag ci soxna yi moo jël dimanche 13e trophée bu coupe du maire de Dakar mu dóor nag Jaraaf 63 ci 45. te nag kon jégalu rek ci ci ëtt yéenikaay yi da ngeen leen nag amaat kon ni ki rek ëllëg incha allah ci yeneen jotaayu xibaar lay doon da ngeen jëf mbokk yi ci seen teewlu asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.